asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar waaw di ñëw di waxtaanee tuuti teg ci garab goo ñuy wax rat waaw ndax jamono yële passé waxtaanoon nañu ci ngeer te ngeer bu doon am doomi ndey dañ naan rat mooy doomi ndeyam ndax li ñu ànd dafa bëri gis ngeen ne lu mel ni ku amee saqat su tar ak soj bu métteeg tàngaay yaram ak siburoog ñëpp dañuy digal nit ki mu boole rat ak ngeer xobi rat ak xobi ngeer moom nga gis ne luy faral di ànd la waaye rat ci boppam ay njëriñam ci lañ bëggoon ñëw mu doon garab gu am solo garab gu yem lay doon rek garab su ndaw lu ñuy wax arbuste rat yenn saa yi na gis ci qualité bu xaw a gudd tuuti ndax rat mën na dem ba mat fukki mètre loolu tamit ñu bàyyi ci xel. li première qualité bi nga xam ne nag moom rat am na ko surtout xobam yooyu mooy soo koy jëfandikoo da ngay faral di tuur ndox maanaam jàngoro yi nekk si biir da nga koy tuur ndox moo tax moom garab gënu ko ci wàllu tension bu yéeg moom rat tension bu yéeg kooku amee hypertension boo ko amee dañ lay digal ngay jëfandikoo loolu la ñuy wax rat ndax lu ci am solo la moom ci wàllu woowu da koy faj moo tax ñi nga xam ne dañoo amee tension bu wàcc moom dañ leen sa digal ñu moytandiku rat ndax luy wàccee tension la ci boppam moom waaye tamit dafay jeexloo nit day wàññi yaram rat ñi nga xam ne dañoo am yaram lool tax ñi nga xam ne tamit dañuy ragal a jeex ñoom tamit duñ leen ko digal ba tax na rat même boo koy jël di ko fajoo xob yi toujours del topp di vérifier sa tension ndax dafay wàccee tension bien que am na njëriñ nag lu mel ni saqat moom xam nga dinañ ko fajee moom xobam yooyu gis nga lu mel ni saqat su tar rek ak yooyu ñuy wax bronchite xeetu jàngoro yu nooy yooyu da koy faj même jàngoro hépatite dinañ ko fajee xob bi dinañ ko fajee xas mi dinañ ko fajee reen bi dinañ jaxase lépp tamit baxal ko ba mu bax segg ko borom di ko naan par kaas ndax yooyu ci anam boobu yëpp dina ko faj tàngaay yaram baax na ci biir yu daw yooyu baax na ci ak biir buy métti moom sax xob yi dinañ ko wala xas mi boo ci am wala ren bi dinañ ko baxal ba mu bax segg ko di ko raxasee ay góom ndax da koy nettoyer waaye xob bi wala xas mi tamit dinañ ko dëbb def ko wal ko def ko sunguf soosu di ko fajee dafa gaaw ci faj ay lu mel ni wàllu góom baax na ci lool gom bi nga xam ne day génn ci xas mi noonu lu tax loolu moom danañ ko fàtte bëñ bi nga xam ne dafa bënn tax dina baax na ci te dina wàññi méttit bi ñi nga xam ne tamit dañuy am liñ naan calcul rénal mooy problème mu jàngoroy rein yooyu moom tamit xobi rat dinañ ko fajee xas mi baax na ci reen bi baax na ci boo ci am rek boobaa da nga koy baxal ba mu bax di ko naan par kaas même suukar su yéeg ñi nga xam dañoo amee jabet xobi rat mën na ci dara waaye buñ fàtte képp ku koy jëfandikoo rek ngay contrôler sa tension ndax dana wàcce tension dina aar nit sax ci jàngoro yi nga xam ne mooy wàllu cancer moom te baax na ci lool gis nga reenam boobu reen bi boo ko booleeg nga wut reen bi boole ko car bi mooy car bi rek te mën ànd ak xob yeeg yooyu nga boole reen bi jaxase ko baxal ko ba mu bax segg ko di ko naan par kaas bu dee da nga amee anémie manqué deret mën na ci dara bu dee da nga am jàngoro yi jàpp colon mooy butit bu gudd boobu nekk ci biir doomu aadama moom dina ko faj mën na ci dara gis nga xasam boobu xas mi ci lim gën sax mooy coono gu tar rek nga xam ne dafa sonn lool di jàmbat coono yaram dañ ko koy digal dañ ko koy digal xas mi reen wi dafa baax ci góor gi nga xam ne dafa tëlee lool ci wàllu sëy ñu koy digal mu baxal ko moom tamit wut reenu rat baxal ko segg ko di ko naan par kaas boo ci amoon tey takk nga baxal ko ci 2 litre ndox ba mu bax nga segg ko di ko jël par kaas 3 yoon ci bés bi ba ci hémorroïde moom reenu rat boobu danañ ko fajee ba ci hémorroïde gis nga xob bi suñ ci ñëwaatee dafay faj tamit lu mel ni seere waaye ak saqat su tar nga xam ne dafa am da ngay yëg ay lor yu nekk ci sa dënd bi noonu te mënoo koo génnee
waaw bu dee yaa ngi baxal xob bi di ko naan mën na ko faj. bu dee da nga amee problème wëccu tamit xob bi danañ ko fajee waaw. seere xob bi dinañ ko fajee waaw. jàngoro yi sëy yooyu nga xam ne góor ñi la yàpp ñaa ko syphilis moom tamit dinañ ko fajee xob bi waaw. kon da nga gis yooyu yëpp ay njëriñ la waaw. reen wi tamit ni xob bi di fajee saqat reen bi noonu la ko mën a fajee ak bronchite boobu ñu doon wax. waaye même jàngoro yi jàpp xëtër ñu naan ko pneumonie jàngoro yi xëtër la waaw poumon yi lay jàpp kooku tamit dinañ ko faje kon nga gis ne moom tamit lu bari njëriñ la waaw. ñu répété ko rek rat nag surtout xob yi dana wàccee tension kon ñi am tension bu wàcc ñoom dañ koy moytu ñi ko amul it buñ koy jël nañuy bàyyi xel seen tension di ko contrôler. bu dee nag da nga amee yow tension bu yéeg moom sa garab la waaw xobi rat sa garab la. moom nag rat moom la ñuy wax bois d'éléphant tubaab bi noonu lañ ko tuddee bois d'éléphant am na beneen tur mooy chigomier waaw loolu nag mooy turam léegi ci nom scientifique bi nag moom la ñuy woowee Combretum glutinosum waaw loolu moom mooy tur bi ci wàllu science waaw yooyu daal lañu amoon ñu joxe ci tegtal ci garab gu ñuy wax rat asalaamaaleykum wa rahmatullah